jërëjëf Oustaz kii itam dafay laajte moom it nee na dafa nekk ak borom këram ñoo ngi bitim réew mu yónnee ko 80 000 pour fayu njàng xale yi yónnee ko leneen loo xam ne moom soxna si moo ko moom soxna si nag dafa gis ni loolu mu ko yónnee dafa xaw a tuuti mu ne ko li ma la yónnee daal pour fayu xale yi moom boo ko yóbbuwul jàppal ne mooy sax fase soxna si itam yóbbuwul xaalis boobu gannaaw si gi goroom bu jigéen ci tënk daal moo yóbbu xaalis boobu dem fayee ji ko njàngum xale yi muy laajte ba xam ndax lim ne ko boo yóbbul loolu mooy sa fase ñàkk yóbbu boobu day tekki ne fase bi tàbbi na. waaw soxna si tamit dafa waroon a am ak maandu am ak doylu te doyloo liñ ko yóbbante doonte matut jàllar bi ko li nga xam ne yóbbamteeb kaneen la mu fexe ba jox ko ndax borom kër gu nekk mandataire la mooy yàlla dafa la fee indi leen lu nekk dafa am yàlla jaarale ko ci sa loxo leen lu nekk am ci ñu war a dem yàlla dafa lay mandat ne la lii yaa ko moom waaye lii nag yow borom kër gi na nga ko jox sa yaay lii jox ko sa baay comme ni ngay dund lii jox ko sa soxna lii jox ko sa njaboot lii dimbale ci say mbokk lii dimbale ci néew gi doole yi su boobaa nag loola yàlla jox ko mu jox la ko nga war koo joxe da ngay war a fexe ba ñam la ko jox loo yow tamit nga jox leen ko bu xolam tàngee nag ba mu ne ko boo ko leen ko joxut mooy sa fase nañ yaatal déggin gi rek jàpp ne daal lam ca nam mu mooy ne yóbbante ba bu yëggut ca ña ko moom moo xam nag ba mu ca yegg yaa ko joxe direct moo xam da nga koo bañ a joxe bañ ñëw jël ko ci yow ba waaye hegg na foofa rek su boobaa kon nañ ci rafetal ak déggin ne loolu rek la ca nam comme nag daal alhamdulilah rabbil alamin yóbbante ba hegg na ki ña ko taxoon a jóg gannaaw bañ ko jëlee ci moom kon mën nañoo jàpp ne fase ma maanaam ajuwut ca ak fase ma duñ ko ca aj waaye su fekkoon ne nag moom dafa ko bañoon a joxe ba bañ koo joxe ku koy joxe dañuy door a wane nag ne kon fase ma tàbbi na waaye comme ba mu ko bañee joxe tamit nangu na koo jox ku ko koy jox comme hegg na ke ñooñu rek nañ yaatal dégg gi te rafetal ko jàpp ne fase ma lam ko ajoon ajuwut ci ba tax kon duñ ko ci mën a yéegal di ko ca aj ji Cheikh Ahmed Tidiane macha allah